mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. internet yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalal leen nag jàmm mu mel ne nag concert bi nga xam se nag ñi xam moo di waa APR nag doonoon ko amal moom mii di waa APR ñoom nag concert bi nga xam se nag nekkoon nañ fa ñi nga xam se ñoo di patriote yi rek ñoo doon yuuxoo ginnaaw nag moom bi muy tagg Macky Sall rek moom mi naan nag ki nga xamante ne si ne nag moom moo di patriote yi di ko yuuxoo naan ko Sonko Ousmane Sonko mu mel ne nag ñoom xam naa nag metti na leen trop nag mu mel ne nag Ousmane Sonko moo ngi ci biir prison bi nekk hôpital mais daal patriote yi ñoom fàttewuñ ko benn yoon daal moo ngi seen xel ba tey te ñoom la ñu jàpp ne Ousmane Sonko mooy doon président 2024 incha allah ñoom daal patriote yi jàpp nañ ko woy leen di abonné. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis.